loolu bu Siteu daanee ma may leen 5 millions liquide baa ngi nii waaw li mu confiance bi suuf bi bu Siteu daanee Modou Lo presse sénégalaise yéen ñii ma may leen 5 millions. waaw sànq dégg nañ la nga ne maye nga jàmm gën bu daanee maye nga ko 5 millions. dégg ma 10 millions yoo tegagum. non presse bi daal laa wax man. presse waaw mooy presse foo presse la. foo presse la de. waaw Lutte TV du presse waxuma jàmm gën de. yéen ñi liggéey ci wàllum làmb bu Siteu daane ma may leen 5 millions damay voyage lundi yàlla min beeg leneen na ci yam man Modou Lo xam naa ko bu baax Seydi Mariama borom inde binde suma xarit la ba muy ànd ak moom boobu mbapat la doon bëri sëñ Mansour si borom daara ji dem si yàlla moo ko ne woon fii indi 10 di nga doon roi des arènes ne fii mu indi 10 dara doon fi 10 kër Pakim Dramé la sëñ Mansour ñëwoon boobu sama kanam la kenn nettali yu ma man li may xam naa ko bu baax du ma ànd ak cuune wala seg bi ma àndal dégg na daal yi Modou Lo dégg na daal yi ku ma àndal di nga dégg daal yi ci kàttan suñu borom. ndax Modou Lo am na lu muy métti ci Siteu. Modou Lo am na lu muy métti ci Siteu. am na lu muy. moytu Modou Lo amul ku muy moytu ci ko yàlla bind ku Modou Lo di moytu laa gisul man. waaw Modou Lo moytul ku yàlla bind. waaw Siteu nee na ñaanu la dara. non du ma joxe temps ndax man bëriwul ma waaye xam naa daal combat bi moom bu dee xeex. lépp lu mo Siteu indi rek moo doo koo ëppalee. moo doo gën a saay-saay gën koo bandi ëpp koo xaalis ëpp koo kër daa ko bëree lépp Modou Lo ko ëppale barke alxuraan karim mais Modou Lo am piscine daa yomb ci làmb ji ba ban mbir jàmm piscine mais yel min bii ñu gis bàyyil ma yel min du daara jàmm gën leen di wax rek version audio la bu dimanche ngeen version audio la wax rek wax la am ci làmb ji waaw bu dimanche ngeen xam ne lépp dëgg la waaw ba dimanche dimanche indi sama valise 12 kilos rek li ma doon def rek solo ko si meegu ay juróom laay ni rek waaw non si dama voyage loolu ni combat bi bàyyi loolu ni ci kàttan suñu borom maa ngi Paris waaw parce que li wax daal moom nañ silvisé te supporté suñu mbër bi xam ne dañuy am ndam ci kàttan suñu borom non mobilisation moom Modou moom miin na lii moom miin na ko moom ba pare di wax nag stade bi dañoo jub stade bi dañ ko doon tuddee stade municipal Modou Xarañ Lo Birane lii mi kenn xamu ko parcelle ancien góolu jaraaf la lal basang la mënoon rek bu jàppee bal prier stade municipal Modou Xarañ Lo man ñaa Xarañ Lo maa koy réclamé Birane lii mi ancien góolu jaraaf la ñun xamuñu ko suñu génération xamul Birane lii leen la mënoon mu jàpp bal prier lal basang loolu la mënoon mënul leneen maa leen may boobu ñoo ma tey loolu neex lañ def man bu ñu nee Modou Lo El Hadj Diouf lañ siy teg ba mu métti di tar man la woon gars yi ñoo ma war a jox cër bi ma moom man bu ma ñëwee li ma moom dañ ma ko war a jox policiers yi ñoo ma téye policiers yi ñoom ñoo ma téye El Hadj Diouf a ngi noonu Zal El Hadj mer na de Zal dama ma ne waa Lutte TV ñoo ma woo di ma interrogé ci digg géew bi gars yi xëcuma da nga wax man bu ñu xew Modou Lo El Hadj Diouf la ñuy wax wallaay dëgg la bi wax ji bëree ba bëri yow la benn tere am Sénégal El Hadj Diouf moo doon wax waaw man nga fekk kenn waxul bi kenn mooy cërale ci ñu bokk El Hadj Diouf nee naa ko Salba Salba El Hadj yaramam tàng na de El Hadj nañ ko jox cëram man Mansour Ba boo gisee mu nañ ko jox cëram parcelle Mansour Ba boo gisee ma bëgg ko dama cërale Modou Lo dama cërale mais ñi ànd ak Modou Lo da ngay ñaxal fayda ay siisu moon lañ Salba Zal mer na kenn gën na tey man kan moom war a téye dama leen di laaj rek man Modou Lo buñ fii ñu ngi taxaw ñëpp soxla ñu kenn ku ñu El Hadj Diouf Modou Lo fii ñu ngi taxaw ñëpp ñu ngi doon seet ñëpp soxla ñu kenn ku ñu El Hadj Diouf Modou Lo gars yi ñoo ma war a jox cër bi moom su ma ñëwee policier xam ne war si ñoom ma xam ne war si ñoom ñu joxal leen cër ku nekk dem sa yoon mais man loolu ma woo ñu interview gars yi ma xëcc waaw Zal ba El Hadj Diouf na dugg waaye dugal leen El Hadj waay Zal ba dugal leen El Hadj Diouf waaw sonn na ci bés maa waxee support bi fekk gars yi ma def ni ni da koy cërale ni da koy jox cër bu moom ni da koy cërale Modou Lo da ma cërale ko bëgg ko da yàlla rek tax sax Modou Lo su la fekkoon fi dina fi bàyyi non du ma fi bàyyi xalaatul loolu Mansour Ba su la fekkoon fi dina fi bàyyi non Mansour Ba xalaatul loolu ci àdduna moo tax tubaab bi ne je respecte bien les personnes qui m'aiment avec amour et respect et gentillesse moi je sais que Modou Lo il m'aime avec respect de même que Mansour Ba avec amour et gentillesse waaw man maay wax Oh,
li si gën a metti mooy di conseiller ku bëgg ba pare lu ko mën di waxee du nga gis bëggee nga lay xool bëggee la mel la Modou bëgg naa la man doo ma trahir Modou kaay waay li ngay def sama xol bi man ba doo ma trahir Modou kaay waay yow de ni nga may def ma di ko sentir ba ma dee ci sama xol bi def ma yéema yow Modou ñëw na Stade Arena Modou ñëw na Stade Arena Xaara ñëw na Stade Arena Modou ñëw na Stade Arena Siteu waajalal Stade Arena suñu gaynde ñëw na Stade Arena su bërëwee mu rafet su xeexee su génnee neex a faral dimanche day lëndëm bur bi Yàlla soo ko nango lu mu lëndëm da koy indi ay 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 lu mu lëndëm da koy indi Modou ñëw na Modou dikk na Modou ñëw na Modou dikk na Xaara ñëw na Modou dikk na le roi ñëw na yow Xaara ñëgg na yow doomu Parcelles ba bien sûr ñëpp booloo ngir Modou xarañ loo e Modou ñëw na e Modou ñëw na yow Xaara dikk na yow Modou ñëw na même su dee ay na sax bëgg naa la ñi war di wasa ñoom dañoo xamoon ne ñi war di wasa ñoom dañoo xamoon ne man de li ma dal nii de doo ci wax doomu jàmbur ji ma noom nii de doo ci wax xale bi ma noom nii de doo ci wax duma la nax duma la naxee waay lo godina ayo bébé yo dabulo xam nga ni bëgg naa la bébé je t'aime est-ce que tu m'aimes dis-moi la vérité yow Modou yéen ñi leen bëgg bari nañu lool lu tax yéen leen awule Modou ñëw na mooy suñu champion et loxo Modou ñëw na la awule tu m'as donné j'attends ton retour yow belle ciao la